salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm dama bëggoon def benn petite vidéo pour remercier leen xaaral Zarif damay remercier di leen sant di leen remercier bu baax a baax a baax a baax ci compétition bi coono bi nga xamante ni teg naa leen ko di leen gërëm kaw ba suuf xale mag ndaw paa mère yéen ñëpp ñi nga xamante ni saa su may live dañuy ñëw di tapoter saa su may live dañuy ñëw di sànni ay rose saa su may live dañuy ñëw di republier saa su may live dañuy ñëw di partager maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax te compétition bi gën na tax ma xam sénégalais yi fu ñu toll si ñun billaay engagement bi nga xamante ni am nañ ko engagement bi nga xamante ni teg nañ ko si compétition bi mais ñun ñoo gagné mais malheureusement c'était des arnaques mais en tout cas maa ngi leen di remercier ku boot bukki nag foog xaj yi mbooloo wax ji bëri na mais ñun duñu tontu incha allahu rabbi gërëm naa leen di leen sant di leen gërëm donateurs yi du ma wax sax donateur ay frères ak ay sœurs laa wax ñu ma xam ak ñu ma xamul Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar gars yi nag be careful pour ces genres de compétition aussi et que Sénégal ñun ñoo mën ñoo ëpp doole Sénégal kase Sénégal dëkk la Sénégal rek ñu dem wallahi lazim maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax aw ma seen fay Sénégal we love you. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax a baax àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo di live chaîne la télévision près de vous ak Trace 221 TV mbokk yi xarit yi comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal actualité li gën a fës jamono ji gis nañ réseau yi li nga xam ne moo di ministre de la justice wax na ko jëmale ko ci wàllum bor yi mooy di Moussa Sarr monsieur Moussa Sarr ñu ngi koy nuyu de passage waaye ñi amul bor nañ ko fay laa wax ministre bi conteste bi mu waxee dëgg la bor kenn waru ci yóbbu kenn prison ministre bi wax na li mu wax rek nga foog ni yow li nga ma ba pare vidéo li nga ma yor fay ma wax na dañoo nekk ci màggal nii murit bu nekkee ci màggal boo koy rey bor fay ko premièrement bu la yorelee bor baalu màggal gi jàll nga doo koy fayeeku te yow ministre bi lu wax nii bu yow da nga génn sa bopp ni barki maam Cheikh Fall da nga may fay soo ma fayul moom ministre bi moom dina dégg ni ñaari nit xeex nan ba jam ku ne moromam nangam ak nangam ah non dama lay wax rek munoo yoreel nit ki bor basé wu ci ministre bi nee na duñ tëjee nit ki yoreel nit bor kaso da ngaa dégg mën la du ma la fay waaw fayal newal geew bàyyi ma daanal jaan ministre bi fi mu waxee dane bor kenn duñ ci yóbbu kenn doon dootu ci yóbbu kenn police te loolu ànd naa ci man loolu ànd naa ci waaye ku yoral bor tamit nga war koo fay na nga ko fay ndax màggal gi daa jub si boo koy xarit yi ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax bëri na loo xam ne tey fas yéene nañ ko waxtaanee fii ci en direct fas yéene leen yaatal li nga xam ne moo di actualité bi ma toog ak sama waa ji nga xam ne te soduma garaaw sax takk verre ak yooyu xam nga garaaw Diagne maa ngi lay nuyu Ahmad nice ah yaa ma dindi ko da naan non day garaaw maa ngi lay nuyu ala maa ngi lay fay baal na la ñoo nekk ci màggal gi simple lal isa yi lépp loolu màggal gi buñ ci duggee mu waral simple waa ji keroog maa ngi koy déglu kooku di liggéey Touba TV mu ne fan yi na ngeen ma comprendre nag damay réew gars yi na ko lu tax mu ne màggal gi jub wax na dëgg di maa lay char murit naa di char mbokk taalibe yi ñuy seetaan bu baax di béggee bu képp koo xam ne rek yaa ngi def yaa ngi béggee li nga xam ne ñu ngi koy def waaw bañ tàmbalee yàggul nag waaye réew mi bëgg nañ ñu ngi bàyyi xel leen nag la ñuy ñaan suñu borom yàlla bu nu bew yàlla bu nu fuuy yàlla bu ñu njëkk suñu bopp yàlla nañ téye leen dong muy ak taalibe loolu am solo ñu ñaan suñu borom sàmmal ñu suñu làmmiñ ba ñuy tàmbali ba ñuy jeexale lépp dëppook aafiya suñu borom dimbali ñu ci barke borom Tuubaa doole ci Ibra yàlla bu ñu fi wax lu ñuy xeebee wala loo xam ne dina gaañ maa lay di char mbokk képp koo xam ne yaa ngi suivre live SN Lumière 221 Trace 221 ak Siweul ko TV di bëggee suñu soppe yëpp waaw ay tout tànk lan waaye am nañ ay soppe ci réseau yi am nañ ay maire yu ñu bëgg fu ma romb maire yi naan ma jaañ suñu yaay bu jënee Italie waaw suñu yaay ji ne Italie ñu ngi koy char moom fokkal yi mu lay yónnee rek waaw waa teng ji ak ñaan waaw kay Vito Abdoul Kader Sow l'international basketteur la Vito maa ngi lay wax koo xam ne waaju doy waar a ngi noonu basketteur la yëg nga ni sénégalais la waaye lépp lu nit di dégg ci champion ci boxe moom Abdoul Kader Sow dégg na ko dégg na champion du monde comme ni ko Mohamed Ali déggee dégg champion d'Afrique dégg champion Amérique Asie waa ji fu ne dem na ko jéggi champion te sa sénégalais la xam nga lu jëgën a neex Vito taalibe Sëñ Tuubaa la saa yu màggal jotee day wàcc ay xar ay nag ay gëléem la Sëñ Tuubaa waxoon ci màggal gi xeebuma ganaar te yéemuma gëléem moom Abdoul Kader Sow l'international di boxeur moom lay def nii ma lay wax nii mi ngi dugg ci àll yi di dajale fu xar baaxee fu nag baaxee fu gëléem baaxee moom Abdoul Kader Sow international mu koy waaj pour yóbbu ko Touba jox ko sëtu Sëñ Tuubaa yi jox ko doomu taalibi Sëñ Tuubaa yi lépp luy lu neex fruit boisson moom alalam daal moom ci màggal gi lay xaar pour mu wane ni moom am na alal
kooku mooy Abdoul Kader Sow naa la booleeg moom ndax taal bi Sëñ Touba la te ku mën a def lu baax la maa ngi koy siyaat di ko béggee bu baax a baax di wax waa Touba na ngeen waaj bu baax parce que moom mi ngi waaj ñëw pour dem Touba yóbbu xeeti bernde yooyu noonu xam naa ne sax yow dinañ ko àndee incha allah bu ko defee ñu daal di dem def loolu en tout cas moom Abdoul Kader Sow la ma waxoon ci vidéo bi rek laay wax màggalug Serigne Touba gi jëf la maanaam li nekk sa poche te mu lew la nga moom ko Sëñ Touba boo ko joxee 100000 màggal gii di ñëw mu jox la 500000 Sëñ Touba du koy joxe ay nga jox ko 100000 mu jox la 200000 déedéet sëñ boo ko joxee 100000 màggal gii di ñëw 500000 la lay jox sëñ bee dàqa fay ci àdduna fay Sëñ Touba dàqa fay ci àdduna maanaam ministre bi li muy wax nii ci bor Sëñ Touba bokk ci sëñ moom day fay moom te moo dàqa fay kuy fay donc moom c'est Abdoul Kader Sow international ñu ngi koy siyaar di ko béggee bu baax a baax ci liggéey boobu muy def dañuy desandi ci comme li nga waxee ci màggal gi rek fi mu toll nii ñi ngi ci safar gi foo wiiree gars yi ngi koy màggal di waajal bis bi nga xam ne mooy bis bu mag bi bisu ku tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul alors gis nañ ki nga xam ne moo di soxna Aïda Diallo démb def na dajaloo ak i mbokki taalibeem ñu gis ne ñu yóbbul ko addiya ju bari mu am 1 milliard waaw mën naa koo tudd mu nekk addiya joo xam ne nii bëri na lool macha allah ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla ful yàlla luñ ci def ren rek mu ëpp comme niñ ko bëggee ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom alors ñu gis ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci taalibe yi waaye jëmale na ko ci yoonu murid bi naka nga jàngee yooyu kàddu soxna Aïda Diallo doonoon soxna yi Cheikh Béthio Thioune yàlla na sama borom yokki leeram ndax nit ku baax moom boo koy ñaanal da nga naan ko yàlla na ko yàlla yokki leeram moom Cheikh Béthio mu doonoon jàmbaar lool ci yoonu Sëñ Tuubaa yi waaw murid gi nag moom mooy la ma la waxoon rek jëf la Cheikh Ibra nee na jëf jël yoonu Sëñ Tuubaa gi jëf la léegi nag yoonu Sëñ Tuubaa dafa am ci lu mu tënku mooy ci kilifteef ak ci ndigal waaw c'est bien beau loolu mu def noonu moom soxna Aïda mooy ñi mu àndal yëkkati ay milliards def ko ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi waaw damay taxaw fa Sëñ Muntaxa taxawoon rek mooy wax na ko la mu ko waxoon pare na ci waaw xaw ma ndax dégg nga maam déggoo ma de. maa ngi lay dégg waaw dama ne soxna Aïda Diallo la ko Sëñ Muntaxa waxoon man fa laay taxaw du ma ci yokk du ma ci wàññi mooy yoonu Sëñ Tuubaa da ngay tënku ci ndigal tënku ci kilifteef yoonu Sëñ Tuubaa bi musoo bu ko jigéen doon jiitee Sëñ Tuubaa amul ay leeru jigéen ah Sëñ Fallu amul ay leeru jigéen am na kilifa yu baax yi fi nekkoon ñi am ay leeru jigéen da nga leen gis ñu woote lii soxna Aïda Diallo di woote len rek laa ciy wax Sëñ Muntaxa wax na ko keroog barki de moo njaay leeruk Sëñ Saaliw gi mu demoon seeti Touba wax na ko fàttali ko waat ndigalu Sëriñ Muntaxa yi mooy yoon wi moo dëppoo moo baaxoo ci tënku ci ndigal te waa kër Cheikh Béthio Thioune taawam mi ngi fii muy Cheikh Sëriñ Saaliw ndigal Thioune Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Basiru nangul ko jox ko ndigal ne ko képp ku ajowu doon doom wala ngay taalibe ci waa kër Cheikh Béthio yi yaay seen kilifa yaay seen xalif léegi nag ñëpp